xam ci wàllu musique yu deux bu ñu toogee tey ak moom dañuy dellu ci contexte le 26 septembre tey nekk le 26 septembre 2017 15 ans après yow en tant que rescapé ban état d'esprit yow nga nekk. waaw maa ngi nuyu Sénégalais yëpp di nuyu ku nekk si tur ak sant 15 ans de cela dañuy dolli sant yàlla bu baax a baax ñu koy fekkee di ko tal événement bateau le Joola mënuñu ko fàtte parce que loo xam ne tiis bu métti bi daloon Sénégal ñu ñaan yàlla mu bañ fi amati. donc nag événement bateau le Joola man mi nga xam ne bokk personnel mënuma ko fàtte te duma ko fàtte ilaa yow mi diini du ma jóg tamit di ñaan ñi nga xam ne di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fa des les victimes ak les familles victimes naufrage du Joola saa yu ñu jullee maa ngi leen ñaanal fu ñu nekk gënal leen fu ñu jógee. tey booy fàttaliku bateau le Joola yow nag ban yëg-yëg ngay am. waaw bateau bi temps en temps nag day ñëw sama xel définitivement ma koy janeer di ko xalaat lu mënul ñàkk la foog mu am parce que loolu du lu ndaw des fois image bi day ñëw sama bopp ma koy janeer di ko xalaat mais du ma dellu rek lu dolli sant yàlla te xam ni destin la woon lu waroon am la donc fa laa ko jàpp quoi donc après 15 ans nekk si sama liggéey encore di continuer sama liggéey parce que liggéey tamit si jaamu yàlla la bokk parce que bu fekkee da nga ne comme nit ñi Sénégal yi li ñuy wax yow da nga nekk di way yow de war nga bàyyi way bi dem jaamu ji yàlla du noonu yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp liggéey si jaamu yàlla la bokk tu comprends donc nag comme que loolu laa xam moo tax mooy continuer sama liggéey ndax boo toogee defoo dara maari day taale donc man loolu laa xam loolu laa def moo tax ma continuer di ko def muy wàllu aar voilà si wàllu aar liggéey boo gis si jaamu yàlla la bokk ndegem sàccoo fenoo njaaloo liggéey boo gis rek si jaamu yàlla la bokk moo tax ma continuer def loolu. est-ce que am nga loo doon yëg sa yaram guddi googu nga xamante ni bateau bi suux. waaw avant muy am 2 jours avant sama yaram sentir na ko parce que nit la mu doon le jour naufrage bateau le Joola it guddi googu métti woon na trop diisoon na lool doy na waar bu wóor ni yow da ngay dee tey nga gis sa dee nii nga xam ni fii bu fi génn rek suñu borom moo la fi génnee loolu c'est pas facile donc dellu sant yàlla suñu borom mi nga xam ni ñu fa des man gënuma leen voilà yàlla dogal ñu doon 64 rescapés ak 1000 je pense 800 personnes victimes donc loolu du lu ndaw d'ailleurs nekk naa si ndox bi 6 heures de temps 11 heures si guddi ba 4 heures du matin maa ngi si biir ndox bi ba gaal yi ñu ma gisee forme te man mun ma fay donc loolu yëpp suñu borom la moo tax vraiment mu demee noonu. lu gën a marqué mooy suma xarit maa ne loon moo nekkoon suma ménagère ak ñi nga xam ne amoon naa ak ñoom ay am di jàmm ñi nga xam ne ñoo toogoon di waxtaan su lu gaaw bi simila ak saala naufrage bi am gisatoo leen fajar nga gis ay nit ñi tëmb ni si biir ndox mi loolu doy na waar. waaw boobu instant boobu bi may doo ko daanu si ndox mi juste sama xel dem na sama yaay dem na sama doom bi nga xam ne moo sama taaw ak samay famille tout ça loolu wane ne maa ngi dem pour man xaatu mun delluwaat si dunia donc yàlla moo bañ comme li ma la wax rek. yow en tant que victime yaakaar nga ne bateau ba léegi war nañ mën a def ay sanctions pénales. pour man boobu ak léegi am na fukki at ak juróom je pense bu ñu ko doon def nañ ko bu yàgg si njëlbeen bi mais amatuma yaakaar ni dañ def loolu parce que gars yi topp nañ si ba sonn tubaab bi topp nañ si ba sonn toujours nii man amatuma yaakaar boobu bon pour man daal lu waroon am na nañ changé waat jikko yi xoolaat suñu bopp xam bu baax lu ñuy moytu yenn tere yi quoi ñu bàyyi bare ba nga xam ne mooy indi chaque fois catastrophe bi. est-ce que victime yi nga xamante ne ñoo doon indemnisé ci cas yu bateau est-ce que ñooñu ñëpp jot nañ seen indemnisation
justice ñu war a jëpp yotoon leen muy famille victime et les rescapés waaw. concernant les pupilles de la nation. ñooñu nag gars yi ñoom dafa am commission boo xam ne ñoo ko géré ñoo ko yor membre gars yoo xam ne ñuy dox loolu ñoom ñoo war a toppatoo loolu mais loolu moom xaw ma si dara xaw ma si benn information. léegi tey nekk bés bu ñu parlé wu événement bi léegi yow da ngay ñaan rek nga am benn message boo transmettre les familles des victimes. waaye message bi ma leen wax rek bu ñuy jóg ci di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fa des comme ni ma ko waxee donc lu waroon am na destin ku nekk fi nga war a jaar ci àdduna fa ngay jaar fu ñu nekk ñoom yàlla na leen gënal fu ñu jógee waaw donc yàlla mooy dogal mooy décider di leen ñaanal chaque fois rek dafa victime xam ni fii kenn dëkku fi ku nekkay dem donc nag man loolu am lu leen wax bu ñu jóg ci di leen ñaanal di leen bàyyi xel anniversaire naufrage bi nag dafa mel ni gars yi dañ ko bëgg a ndax saaye dafa mel ni dañ ko bëgg te loolu mënul nekk c'est impossible dama bëgg médias yi chaque année ñu taxaw ci ak gouvernement bi taxaw ci def seen kéemtulaay kattan def mémorial bi place de souvenir ak ci almere yi nga xam ne fa lañ denc les victimes ñu taxaw ci mais pas mu nax saay parce que lii du lu ndaw lu am Sénégal la voilà loolu laa moom lu may wax gouvernement bi jàpp ci bu baax a baax jàppale tamit les familles victimes comme li nga wax xale yi nga xam ne bàyyi nañ fi seen papa dem na wala seen yaay dem na amuñu ci lu ñu jàpp gouvernement bi taxaw leen jàppale leen bu baax a baax bàyyi leen xel.